saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. ñu ngi tolloon ci wax Serigne Darou Assane Ndiaye ak jaamu yàlla léegi nekk na loo xam ne taaliba bu ne war na koo xam ndax kat li tax sax tom bi ñu gën koo wax dafa nekk loo xam ne ñun jaamu yàlla moo ñu indi ci àddina bi te yàlla dañoo boole koo xam ne kenn daqu koo jaamu yàlla muy Serigne Darou Assane liñ ci wax léegi ci wàllu julli bokk na si ndax julli nekk na loo xam ne képp koo xam ne bàyyi nga ko wala nga sàggee na ko dañuy wax ne kenn wurta bokk ak yow lekk ku la romb waru laa nuyu foo ñaay nag jabar waruñu laa may ceeb boo tiim bëgg koo lekk day ñaan yàlla ne ma roccil barke bi ba kii du am barke bi danse gi ci nekk moo taxoon gaa yi daanuñu ko sàggane Serigne Darou Assane liñ ci wax léegi doy na ci wàllu julli bu ndikkee it ci wàllu koor noonu la ma leen nekkoon ne koo xam ne woorkat la woon bépp bis boo xam ne nekkul bis bu xaraama woor rek Serigne Darou Assane da ko daan woor guddi ak bëccëg mës la tàqalikoo ak koor comme ni ko Serigne Bassirou waxee ci Minanul Baaqil Xadiim bëgg ak kooram doy na ci soxna Fajja Mbakke rahmatullahi alayha bintu Cheikhil Xadim moom Serigne Touba ban ko joxee guddi ga dafa dem ci moom ne ko boo xëyee na nga jàpp koor boo xëyee na nga jàpp koor kon soxna Fajja ni ngeen xam ne lan ka dalale kër Serigne Darou Assane mooy koor Serigne Darou Assane woor la ka dalale boo xëyee na nga jàpp koor kon jaamu yàlla da koo fonkoon waaye nekku ci woon moom rek da cee yar njabootam bu ndikkee ci wàllu alxuraan jàng alxuraan noonu la ci mënoon foo ko fekk mi ngi téere bi di ko jàng guddeeg bëccëg bu guddigee mu taxaw di ko naafile juróom benn fukki isib yëpp sax guddi ci biir guddi gi Serigne Darou dana ko jàng ba mu jeex takk ci ay rakaat ba ma téeméeri rakk kon képp ku nekk ci ginnaaw kooku dañuy wax nag Serigne Touba daan na wax ne képp koo xam ne Serigne Darou mi ngi sa ginnaaw boo yokkut say jéego mu dab la wala mu raw la ndax daw nit jaamu yàlla amu ci woon noflaay chaque jour foo ko fekk da ko daan def te kat yàlla day wax ne wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al yaqin na nga jaamu yàlla ba faatu dikkal la al yaqin mooy faatu nekkut li ko ñenn ji firee gaa yi tëpp seen bakkan al yaqin mooy nga yegg foo xam ne daal am nga ci yàlla cër boo xam ne bu la neexee doo julli bu la neexee doo koor firiwul lool al yaqin mooy al mawt gi firi dee loolu it ñun jàng dañoo war ngir ñu xam parce que xam naa waxtu wi sax da ko dul maye waaye jamono ji lëj na lëj goo xam ne boo jàngul rek mën na laa dugal sallallahu alayhi wasallam day wax ne jamono ngi ñëw ci yéen sama xeet bi da ngeen gis nit ñu toog di leen wax loo xam ne mosoo leen koo dégg seeni baay mosoo leen ko dégg seeni maam xamuñ fu ñu koy jëlee leen ko wax loolu nag boo jàngut mën nga caa surux dugg ca jàpp gëm ko fekk demewul noonu moo tax nañuy jàngal ba tey xale yu baax a baax na si bu ndikkee ci wàllu alalam muy ci wàllu jaamu yàlla ci alal Serigne Darou Assane alalam daanu ko boole kenn alal yàlla da ko dénkoon nag maanaam ku amoon barke la maam Cheikh Anta daa siiw damay koy wax benn sëtam maam moo da sama xarit la nga sa maam daa siiw rek waaye sa maam ëpp tam barke sama maam ci lu wér nag ëpp ko woon barke li mu yoroon ci xéewal ci jamono Serigne Touba mësuñu koo gis ci benn kër te loolu kilifa yi mag yi xam nañ kër goo dem bu la waxee dëgg lan xam nañ ne jamono yi Serigne Darou Assane jamono yam fii ne kenn ëpp ko woon barke loolu defe naa ëmp leen barkeem doxoon na benn mag boo xam ne taalibeem la daan na ko jox asaka sak at bu génnee mbay mi génnee asaka ji bokk jël addiye jox ko mbay bu matee day déqi dajale génnee asaka ji teg ne jël addiye Serigne Darou Assane teg ne dafa am bis nag addiye ji manqué xiste bi sax dama ko jaale bëgg moon wax bii waaye bii mën naa ko yeggale
addiya ji manqué mu jël ci asaka ji def ci jox ko Sëñ Daaru Sëñ Daaru ba mu demee mu ne ko daa am lu ci rax lu ci bokkut ne ko asaka ji da nga tibb def ko ci génne ko ci bokku ci li xaq yàlla la te xaq yàlla kenn amul droit jox ko sab sëriñ yàlla nga gasana jox te yàlla dafa am ñëm la ko joxloo ba doo ci wàllu asaka da nga ko xam li mu jub la wax benn taalibe Sëñ Ibrahima la tudd suma jumut dikk ci moom jamono jàpp ko Sëñ Daaru ne ko demal ci magasin bi nga jël fa bari ko pepp taalibe bi siggi xool ko nga xam ne lan xamoon mooy ab sëriñ mooy jox ab taalibe maam ab taalibe jox ab sëriñ waaye sëriñ bi jox taalibe moom mus ñu ko miin mu ne ko jëlal te bu jeexee nga ñëwaat ne ko diggante sëriñ ak taalibe su boo see diggante baay ak doom ay war a fa nekk ay naxa fa nekk kon gis nga nan daan jaamu yàlla ci diggante ak boroom ci julli ak ciy naafila ak ciy woor noonu la doon jaamu yàlla si wàllu nit ñi amoon na bis benn waay bëgg as ndaw si ndaw rasa nekk dugg baax a baax amul seen caaxaan ba mu bëggee as ndaw si daal di xulóog borom këram léegi nag bëgg a génn ca sëy ba ngir waa ji daa koy takk masalan waa ji daa koy takk ba mu dikkee Sëñ Daaru wax ko Sëñ Daaru ne ko sarixakat li mu jàngale boo bëggee génn ca sëy daa gën ne li ñuy wax summeeku mais nga jël lam la joxoon nga jox ko sëy bi daal tas ndaw si nag amul xaalis ba mu dajalee ba manqué le ba waa ji ko bëggoon motalil ko ndaw si jël xaalis ba dem jox ko borom kër ga sëy bi tas waa ji bëgg ko takk Sëñ Daaru ne ko doog fi takkee ndax li tax sëy bi tas yow la gis nga loolu maanaam ñàkk caaxaan maanaam mënut a weesu loolu ci wàllu sariya ñàkkoon na ci caaxaan lool bu ndikkee ci wàllu ba tey ay jikkoo moom Sëñ Daaru Asan nekkoon na koo xam ne ku lawet la ku dëgg woon la ku néewoo ni wax la ndax waxkat dañuy wax ne maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid te si njaga bokk na sa la mbind Sëñ Daaru Asan ay waxam bis bi mën nga koo wàññi baat yi mën nga koo wàññi te boo ko wàññee li sa ëpp ay waara la waare yi bu sa génnee daanaka wax ja jeex na kon dafa néewoo ni wax lool moom Sëñ Daaru Asan waxam musta bari fenn li ñuy wax lu ne ci yàlla la jëm ak ci soññe ak ci laabiira njaboot gi nekk na koo xam ne it képp ku nekk ci ginnaawam sa xel war naa mën a dal waaye ci kaw nga nekk ci yoon wa nga war a ne nekk na koo xam ne maanaam léppam suñu borom da ko sàmm léppam suñu borom da ko sàmm léppam suñu borom da ko muccal dañuy wax am na bis benn mag ci magi Touba Njaay yi jógee Touba Njaay yor matt ci ab sareetam jëm Daaru Muxti ngir jaayi ji ko ba mu demee ba ci yoon wa dajee ki ñuy wax Sëñ Seex May Mbakke xam ngeen Sëñ Seex May mu ngi fekk ci pegg yoon yi mu taxaw waa ji wàcc nuyoo ko sëñ bi ne ko mbokki fan mu ne ko mbokki Touba Njaay kon waa kër Sëñ Bay Fallu nga Sëñ Bay Fallu fi nekkoon jamono yooyu mu ne ko waaw waa Daaru Njaay la mu ne ko lan moo tax nga taxaw fi mu ne ko man de dafa am sama taalibe bu amul tudd damaa bëgg dem tudd ji ko waaye dama amul lu ma yóbbu Sëñ Ibrahima wàccee matt mi faxas sereet bi sëf Sëñ Seex yóbbu ko ba mu ko yóbboo ba yegg Sëñ Seex ne ko mën ngaa dellu sa matt ma balaa ñu ko jël mu ne ko déedéet naa la xaar ba nga pare Sëñ Ibrahima xaar Sëñ Seex ba Sëñ Seex tudd ba noppi mu daa koy safaari yóbbu ko ba mu ko yóbboo ba fa mu ko jëlee woon mu ne ko mën naa wàcc fii mu ne ko déedéet ba léegi mu yóbbale ba si kër ba mu ko yóbbee ba si këram nag ci la Sëñ Seex woo ko ne ko dinaa la wax loo xam ne musuma ko wax kenn da koo woo ba mu ñëw mu ne ko maam Ceerno Birahim Mbakke mas nañoo dajale daa ne njaboot gi ne leen fépp fu ab taaliba jógee ñëw jébbal ci yéen man ngeen koo jël ba mu des Daaru Njaay ba mu des kër Sëñ Daaru Asan ku fa jógee ñëw fi bu leen ko jël njaboot yi laaj ko lan moo tax ñu ne ko Sëñ Daaru Asan ëllëg yemal xiyaam kum njëkk a fay da nga am gàcc kon loolu képp ku nekk si ginnaawam si xel war na dal kum njëkk a fay da nga am gàcc kon lii nekk ni loo xam ne nan ko dale la suñ xel ñun ñii te nag boole si nekk ci ndigal yi ndax képp ku nekk ci ndigal yi yaa ak Sëñ Daaru sequ leen dara soxna Asu Jóob xam ngeen ko muy waajur suñu Usmaan ak soxna Buso ak suñu Ibrahima day nettali dafa am bis benn waay ñëwoon di siyaare
lii nag jigéen ñi ñoo ko war a gën a bàyyi xel ndax su ñoom la ëppee ba mu dikkee ba siyaare ci ba teel da ko fekk muy soq ci ëtt bi mu nuyoo mu gis waa ji ñaqam ak ni mu taqee ndax fa mu jógee daa sori ak addee jëm yor mu ne kii kat war naa sonn te ku sonn yittewoo ndox xaaral ma may ko ndox ba muy dem di ko may ndox day ñu dikk nuyoo fekk waa ji siyaar na ba si mu ñaanoo ko mu dem ba mu dikkee fekk si ndaw toog mu taxaw ak pot ndox bi si ndaw na ko lii lan la mu ne mu ne ko lii lu mu ne ko man kat damay gis waa ji mu ñaq ma ne kii war naa sonn xaaral ma dem may ko ndox si ndaw ne ko tegal pot bi mu teg pot bi ne ko dawal nga daf ko te bu ko yuuxu nag dawal ba nga daf ko li nga wax sam xel lii nga wax ne ñaqam yëngatul ko sam xel dama la jéggalu ko ba mu jéggal la ko bu la ko jéggalu lu yem la xam si umpa dara maag yow soxna yi nan ko baxal baax a baax wàlle googu ci ñoom loppee li ngay xeeb lu ndaw mën na laa génn ci si ndaw te nag fépp ba baax waaye si ndaw kenn melul na moom loolu yàlla def na ko yàlla da ko def kenn melul na moom ci lu wér kilifa goo dem te mu xam kilifa goo xam nag laa wax li Sëñ Tuubaa di wax ne maanaam képp ku am wilaaya xam ne ne man liggéeykat bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye képp ku am cër ci yàlla xam nga ne Sëñ Daaru Asan amul morom fii ak fañ jëm yàlla wax na ko ndax ni mu ko waxee mooy ki gën ci yéen ki gën a ragal yàlla ci yéen te Sëñ Daaru Asan gis ñu ci mag ñi ku Sëñ Tuubaa daan royloo nit ñi ci ragal yàlla ku di Sëñ Daaru Asan dee leen ko waree ci ragal yàlla lim am lépp ragal yàlla am googu moo ko may te kat inna akramakum inda allahi attaqakum kon bu dee ci ay jukkoom ba tey xam naa sax dañoo duggoon foofu ay jukkoom Sëñ Daaru Asan nekkoon na koo xam ne ku mënoon a muñ la ku mënoon a muñ nit koo xam ne yàlla dala bindee pour nga wax pour nga jëflante ak nit ñi waaye daanaka nga toog dégg naa Sëñ Daaru waxoon na nangam ak néew bëriwut daanaka li lay wax ci waxam bëriwut li mu wax la muy firi mooy noppi gu bëri gi nga xam ne moo nekkoon ci moom te it noppi kat dañuy wax ne day tegtale ak xam loolu nag dàqantiku ak loolu am na ñu koy wax naan sallallahu alayhi wa sallam de moom ku amoon jot la ndax li nga gis ci xadis lépp moo ko wax naa moom xanaa daraan toog di wax rek loolu am na ñu koy wax waaye loolu firiwul loolu sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir yoonal ngir indi sharia ay bi dee ñii ñoom ñëwuñu ngir yoonal ñëw ngir wana yoon soññee rek kon ñoom lu ñuy gaar da leen di gaar te yonente li ñuy gaar gaaru yonente dafa am isma yàlla da ko defal isma nga xam ne du mën a mooy yàlla dara luy caaxaan dara luy tappale lu toq seen xelam sax waxuma la nag mu koy def te ñii ñoom mën na leen a gaar ndax ñoom ay nit yàlla la waaye ñoom ñooy góorgóorlu ci loolu ba loolu du jaar si seen xel du si sax tarawis wàllu googu kon Sëñ Daaru ku néewoon yi wax la nekkoon na koo xam ne it nelaw moom musuma dégg fu ñu koy waxee naa nelaw ndax koo xam ne dañuy wax ne buy xëy ginaar du yeewu buy wàcc ginaar tëdd guddi gi ngay naafile kaamil boole si def si ay ma li ñuy wax julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay ayatul kursi yi lim ban ci wax lépp guddi gi amoo taaboo nelawee guddi gi amoo taaboo dund na nag dawru nelaw ndax nelawum nit da koy def waaye nag mën nañu wax ne ay nelawam bëriwul te buñ ko waxee bakkaar du ci am ndax lii képp koo def ci guddi ku nekk mën naa war na say nelaw bëriwul ndax borom nelaw yi bëri mënul lii benn isib sax balaa nga ko jàng si guddi gi problème la te teewul la ñuy def lépp ci guddi gi danoon ko ci def nekk ne koo xam ne dalaan julli sa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax sa salaatu ala nabi mat naa fonk lool salaatu ala nabi mat naa fonk lool mat naa fonk te képp koo xam ne it da nga koy faral di ñaanal man ki ko see ñaanal moom Sëñ Daaru Asan fonkoon na ko lool te di moom kese nit yàlla yëpp la dañuy wax salaatu ala nabi mën nañ ci wax benn xissa dafa amoon benn waay bu amoon yi bor juróomi téeméeri dinaar la amoon bor ñim yoreel bor dikk di ko sonal ci bor boobu fay ñu amul lu mu fayee mu dem ci benn commerçant leb ko juróomi téeméeri dinaar ba ko waa ji lebalee mu jël ko fayee koy borom léegi waa ji nag ne ko yow da nga ma fay dala sàngam dala ba jot waa ji ñëw waa ji amul lu mu ko fayee waa ji daa koy booleeg attekat ba
attakat bi jàpp ko nekk yow dañ lay tëj ci kosa bi ba keroog ngay fay bor bi mu nekkat maa ngi lay ñaan balaa nga ma tëj nag ma bàyyi ma dem sama kër tàggu sama njaboot tàggu sama soxna. ñu ne ko lan nga fi bàyyi ba tax ñu wóolu sa wax ji xam nga li wax mooy demande loo xam ne boo ko bàyyee bu dikku loolu lay jàpp ba mën laa fekk fa nga ne mu ne ko bàyyi naa la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi naa la ak sallallahu alayhi wasallam ne ko su ma ñëwaatut yawmal xiyaam man ngaa seede yow ne bukk mu si xeetu sallallahu alayhi wasallam te loolu musiba la. xaadi bàyyi ko attakat bàyyi ko nag attakat bi ko baaxoon la ba mu ko bàyyee mu dikk këram tàggu njabootam soxnaam soxna si naka yow loo fa ba tax ñu bàyyi la mu ne kat sallallahu alayhi wasallam laa leen bàyyee soxna si nag kon kaay fii ñu toog julli ci moom comme que moom nga bàyyee kañ toog julli ci moom maa ngi wax ci julli si sallallahu alayhi wasallam ba ndikkee toog jël seeni kurus wala seeni xeer bu njëkk daan na ko wàññi di julli sallallahu alayhi wasallam di julli ci moom di julli ci moom di julli ci moom ba far nelaw ñaar ñëpp nelaw ba nelawee ci biir nelaw yi waa ji sallallahu alayhi wasallam dikkal ko ci biir nelaw yi ne ko boo xëyee demal ci kilifa dëkk bi ne ko yonent bi mi ngi lay jottali nuyoo te nee ko nee na nga fayal ma saa bor bi yonent bi nag ne ko boo demee daana laaj li nga wax fu mu tege bu la ko laajee wax ko ñaari yii nee ko yow bés bu yàlla sàkk da nga julli si yéen bi sallallahu alayhi wasallam fukki junni yoon wala boog junni yoon da nga julli ci moom junni yoon sag guddi ne ko biig ba nga jullee julli bi daa manqué benn junni bi manqué de benn wax ko ñaar yooyu ba waaj a xëyee jubali si kër kilifa ga nuyoo ko ne ko yonent bi mi ngi lay jottali nuyoo waa ji bëgg si loolu ne ko nee na nga fayal ma saa bor mu ne ko bor bu ñaata la mu ne ko 200 diinaar mu ne ko lan mooy sa dalil lan mooy tegtale li nga wax mu ne ko yow sa guddi da nga julli sallallahu alayhi wasallam junni yoon mu ne ko waaw loolu dëgg la daal di jooy mu ne ko ak ban mu ne ko démb ba nga jullee junni bi daa manqué benn waaw sallallahu alayhi wasallam neen agsi na neen nangu nan ko waa ji gën a jooy daal di digle ñu daa koy fayal ci alalu jullit ñi 200 dinaar mu jël si alalu boppam 2 junni dinaar daa ko koy jox ba mu demee attkat bi nga xam ne moo ko joxoon loolu mu dem attkat bi fekk moom mi ngi jaabante ci këram rek di jaabante di xaar waa ji ba mu dikkee waa ji fëgg ne ko kat bor baa ngi nii mu ne ko yow kaay boobu léegi maa ngi lay xaar sallallahu alayhi wasallam laa gis bi si guddi te yow mii yaa tax ma gis ko nee na ma bu waajee kat boo ko fayeele borom yawmal xiyaam dana la difandal dana taxaw sa kanam borom la yàlla te yel juróomi junni da koy fayal moom tamit maanaam ka nga xam ne mooy commerçant ba kenn la maloon moom it gàtt moom xaalisam bari ñëw de ñaarem jëm si waaj ba mu dikkee mu ne ko yow de boobu léegi maa ngi lay seet sallallahu alayhi wasallam laa gis bi si guddi mu ne ma kat commerçant bii ma waaj yi boo ko baalee yawmal xiyaam suñu borom dana la jéggal moo tax boobu léegi maa ngi lay wër daa ne ko am waaye moom 200 dinaar la amee woon bor waaye léegi mi ngi ñeenti junni dinaar amee ko ci barkeb lan julli si bi sallallahu alayhi wasallam kon moo taxoon lii mag ñi fonkoon moo tax suñu dara lii moom moo tax ma nettali ko waaye nag gën a fonk da ko fonkoon lool li ñuy wax it ay ayatul kursi moom da nga koo xamee sëñ bi joxoon nag si lim boo xam ne da ka daan wérd moo tax képp koo xam ne da nga koy ñaanal mën nga koo ñaanal ci ay ayatul kursi fonk na ko lool moom suñu dara wax wàllu kurus it mooy sikkar tudd yàlla istixfaar amu ci woon moroom moom suñu dara wax ba tax liñ gis ni waxkat yi wax ko ñeenan yawmal xiyaam bu suñu borom waxee yor ko ci kurus yi te yor ko ci kurus yi kat ñëpp a ngi ci biir kilifa gu ne saxaaba yi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Seydi Xayri Jaylaani Chazali ba suñu mag bi ñëpp a ngi ci biir yor ko ci kurus yi buñ fa wootee nee na suñu dara wax moo fay jukk yawmal xiyaam kon loolu li muy firndeel mooy nekkoon ci jàmbaar lool moom suñu dara wax wa kasalika xam naa waxtaan wi man nay xaw a gudd léegi mën nañoo tënk rek nettali ay mbir ci moom ngir ñun taalibe yi daal koy jàpp fonk ko teg ci suñu loxo ndax kat dañu am waajoo xam ne nekkutoon caaxaankat nekkutoon ku yaafus nekkoon na ko fonk diine
ku fonk diine musu ko caaxaane musu koo fooye kon képp ko ci moom ci mboolem loo mën a nekk war ngay fexe ba xam la la war sa diine ndax kat borom xam ne dañuy wax ne jaamu yàlla boo xam ne jug na jaamu yàlla afaa mu jaamu yàlla mu xam la ka war liy ata julli lu sa war la mooy sunna yi la mooy nangam dana am ñaari tiyaaba yi xam gam ko xam et tiyaaba jëfe gam ko jëfe yow mi nga xam ne nag dangaa jug jaamoo yàlla am nga ñaari bakkaaru ñàkk xam li nga xam ne moo la war ak bakkaaru ñàkk jëfe li nga xam ne moo la war te lii ñun war nañ koo jommale suñu bopp ndax ki ñu àndal melutoon noonu te yëru si sax ak njabootam yëru si kenn si njabootam du taalibe du doom du sët ñëpp koo ca lam war a xam ci diineem xam na ko te boole ko nag adduna bii la ka ca war ci xaq ci adduna jox na ko boole ñaar yëpp waaye buñ jàpp benn côté rek bàyyi bi si des ndax diine ji kat moom mooy lépp te suñu Daaru Asan da ko fonkoon lool bañ nekk bi mu gënee jamono léppam si diine la ci la ko dëgma la dundam gépp atam yëpp ndawam gépp ci diine la lépp ci diine la moo tax mu màgg ca diine moo ko wommat bale koog Sëñ Tuubaa ndax moo tax mu jug dem kër Maam Anta Sali Mbàkke ngir jàng xam-xam diine la looloo ko bale koog Sëñ Tuubaa te ba mu fa jógee dañu ci diine foo ko fekk ma ngay fatu di xalwatu ngir yokk xam-xamam ngir gën a xam diineem ndax xam ne lii moo koy jëriñ ëllëg lii moo koy jëriñ tey nooy julli lu koy yàq lu koy defar woor asaka aj màkk xam ko toog boo ko xamee wàcc nga te yomb na boo ko xamee wàcc nga waaye kenn du nekk ca la nga ne sàggane sa diine rawatina julli ba noppi nag bëgg a làqu ci ginnaaw Sëñ Daaru Asan mën nga làqu feneen fu ne waaye Sëñ Daaru Asan kenn di làqu ci moom ci loolu maanaam du ànd ak ku du julli du ànd ak koo xam ne fonkut ak diineem Sëñ Tuubaa sax du ànd ak moom Sëñ Tuubaa du ànd ndax moom wax ne set na ci képp ku mel noonu képp ku sàggane diineem képp koo xam ne daa waxoon sax lastum ala shay'in ida lam taamalu bi ma bihi wasaakumul mufaddalu nekkoo leen ci dara ñun ñëpp la feeg jëfewu leen li sallallahu alayhi wa sallam digle kon képp koo xam ne jëfewoo ko xam ne nekkoo ci dara set nga setaat nga doom nga maam nga loo ma doon taalibe nga dara nekkoo ci bis boo ci nekkee xamal na yow kenn gënu la ci kër Sëñ Daaru Asan du sët du doom du kenn gënu la ndax Sëñ Daaru Asan loolu képp la bëggoon taalibeem fu mu dem ñu naw ko fonk ko di ko roy ci diine ak ci xel mu set ndax Serigne Mbaye Guèye wala Serigne Ma Guèye kenn la ci ñoom ñaar dama jaawale seen tur Serigne Ma Guèye ab bis mu laaj ko ne ko sëñ bi kat damay laaj ndax xel mu rafet xel mu ñaw ndax mën naa tax nit ki am ragal yàlla Sëñ Daaru ne ko déedéet xel mu ñaw tax na nga am xam-xam te loolu lu wér la waaye nag wilaaya dara ko sax sëñ bi maa ngi laaj xel mu ñaw ndax tax na am wilaaya li ñuy wax wilaaya ndax xel mu rafet mën na koo maye mu ne ko déedéet xel mu rafet mën nga si amee xam-xam waaye wilaaya ragal yàlla képp moo la ko mën a may innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama wilaaya moom faaw nga am taqwa soog ko mën a am te waalam bi annama tafawatu lwara bil ilmi wa diini yakunu fasbira ci xam-xam ak diine ci lay ne loolu Sëñ Tuubaa jàngal moo tax si Sëñ Daaru ñun ñi ànd ak moom war nañ caa xër def ci suñ lu mën suñ kattan teewul nag du ñu yàqal dara ci dund gi du ñu yàqal dara ci wàllu àddina du ñu yàq dara ci sa business bi ngay def sa njaay mi ngay jaay yow sama maam bi nekk maire ba di jaay marché ba taabalam jullil du la yàqal dara bu julli tey dama nga julli ji yow xale bu jigéen bi nga xam ne da ngay jàngi école wala ngay ñaw wala ngay liggéey bu julli jotee dama nga julli ji du la yàqal dara te xam ne ki nga xam ne moom nga àndal mooy Sëñ Daaru Asan loolu la sant loolu la nekkoon yow waxambaane bi moo xam gannaaw bi maçon bi ngay maçon tailleur ba nga nekk yow mi peinture yow loo mën di liggéey saa yu julli jotee bàyyi ko nga dem julli ji ndax foo nekk sagal fa sa bopp sagal fa Sëñ Daaru Asan man dama jox exemple jamono yi nga xam ne maa ngi woon Mauritanie bu dee ñi nga xam ne ñoom laa fa nekkul ñu ngi koy si seetaan danoon ko baxel
nekkoon naa fa sëti sëñ Baara nekkoon naa fa sëti sëñ Fallu nekkoon naa fa sëti sëñ Basiiru nekkoon naa fa ku nekk ci waa kër sëñ Tuubaa waaye dañoo nekkoon boo xam ne julli bu daan jot mañal lan daan jiital demal nga jiite julli te nekku ci dara du askan dara xam gën xamoon sëñ Daaru Asan ni mu fonkee woon jaamu yàlla ba tax sëñ Tuubaa jiital ko loolu laa fa wane ba tax ñam ñi def ma noona waaye su ma wane woon leneen loolu dama ko am ci ñoom ndax gën ma leen a jàng foofu laa leen fekk Mauritanie di jàngandoo ak ñoom kon taalibe bi nga xam ne taalibe mooy seetub sëriñam fa nga nekk ak fu mu mën a doon wane fa sëñ Daaru Asan nit diine la woon nit yàlla la woon ku baaxal la woon ku jàppoon njàmburum la borom dëkk yi rafet la woon nekkoon borom cër nag bu mag te lii xëy na ñun mën nañ ko umpale waaye bitti gi umpalewul loolu danga gis ci bitti koo xam ne xamul sax kan mooy xalifa sëñ Daaru Asan xamu ko xamul kan mooy waajurum bu góor xamul kan mooy waajurum bu jigéen waaye xam gim xam sëñ Daaru Asan ak ni mu ko gëmee ak yàqin bi mu am ci moom yow da ngay xam ne amoo ko ba fu jógee yàgg na lool te ba léegi mbiram mi ngi gën a dox mi ngi gën a efficace moom sëñ Daaru Asan ci kaw nag ka nekk ca yoon wa ci kaw ka tege ca yoon wa kon luñ mën di def ci àdduna nañ ci booleeg julli rawatina moom ëpp naa sàgg na rawatina julli dañuy wax ne mbooleem jaamu yàlla yëpp daa fekk sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf ba mu des julli sallallahu alayhi wa sallam Jibril moo ñëw indi alburaaq yee ko jël ko sëf mu jàpp sëf ko ci alburaaq naaw ak moom baytu maqdis mu daje fa ak yonent yëpp Adama ba ci Isa mu jiite ñëpp julli maa nag moom naaw jëm asamaan romb asamaan bu njëkk ñaareel ñetteel ñeenteel juróom benn ba juróom ñaar ba yegg fa Jibril mën a yem mu yem fa sallallahu alayhi wa sallam jàll ba demee ba dajeek borom subhanahu wa taala mu yëkkati ko jox ko julli ci kaw asamaan la ko joxe mu wàccaat ak moom ba ci suuf kon loolu nekkul lu ndaw ku nekk war na ko fonk góor ak jigéen nag war na ko fonk baax a baax te it nañu xam ne bokk na ci sëñ Daaru Asan li nga xam ne mën nañ koo waxtaane ci moom mooy waaw comme que waxtu wi ñu ngi koy signalé xëy na dafa xaw a xat waaye ni nga xam ne seen jàmbaar ji liñ mar a wax ci moom bari na kenn amut ku mel ne moom amut bu kenn teg seen bët feneen gàttum xel woyofum xel weesuwut nga nekk taaliba sëñ Daaru Asan ba noppi génn di xool keneen woyofum xel weesuwut lool koo xam ne sëñ soye bu nee na sëñ soye bu Mbàkke mu sëñ Tuubaa nee na si ma ko fekkoon jamono damay jël sa mbubb mii takk ko ci mbubbam fu mu jëm yëbbaale ma yow yàlla boole la ci moom ngay xool feneen waaye bopp mënut a weesu loo kon bu leen dara jaral dara du mbooloo du oto du kër du alal bu leen dara fëkk nañu suñu Daaru Asan doy ci lépp te nag doy na nag daa day sikk nag waaw suñu Daaru Asan daa day sikk wax dëgg yàlla kon nan ko doyloo ñun ñii te xam li ñu yàlla jox yow taalibe bi laa taalibe bi suñu Daaru Asan xuma nag sa tam demal ci kër kilifa nga nuyoo fa ñii li foo jógee nga ne Daaru Njaay del xool sëñ bi ba xam ni muy def dana defarwaat bàyyi defal jox la cër bépp sëriñ boo soo de sëñ Daaru Asan mu toogee nam toogee woon xamal ne kooku waaw baax na kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mën nañu yem foofu incha allah beneen yoon. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye